bismillahirrahmanirrahim suñu secret tey dafa aju ci liqadaa il xaajaati wal mataalib wa sifaul marid maanaam faj bépp aajo ak lépp loo xam ne doomu aadama bi mi ngi koy sàkku bëgg yàlla defal ko ci fajug aajo saafara bépp jàngoro moo xam muy biir ak biti. lii ñu leen di jox nag alquran la ju wér peñ te benn xarful quran benn moo alquran moo gën àdduna ak li ci biiram loolu wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam la. kon ngel la ñi ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi jël sa baaraam laal m bi képp ku ko am yàlla na nga dund ba dund sàppi la nga daagu dem aljanna ja gën a kawe ci barkeb alquran ñi ngi la koy ñaanal yow mi aimé vidéo bi. su ko defee nag lii ngay bind insha allahu taala fallaahu xayrun xaafizan wa huwa arhamur rahimin fallaahu xayrun xaafizan wa huwa arhamur rahimin aya alquran la nga bind ko lu toll ci 3333 ñetti junne yoon ak ñetti téeméer ak fanweer ak ñett nga koy bind naan ko insha allahu taala wala nga bind ko sangoo ko waaye naan gi nag moo ci gën mu nekk secret bu yéeme lool. ginnaaw loolu képp koo xam ne bëgg naa leerlu ay mbiram listixaar à distance xam sa biddiw sa tabia say sarax say gàllankoor mën ngaa woote ci numéro bii di affiché incha allah. waaye naka noonu ku soxla garabu kàttan bi nuy joxe te mu tudd garabu kir gi di faj gaaw a daanu définitivement baax lool ci ndoxum cité ak hémorroïde tey dindi seere mën naa woote ci numéro bi ba tey incha allahu taala. juboole ñaari woy dencante bayre njaay jaaro yi ñuy joxe dama aju ci wàllu wërsëg bayre kaaraange ak lépp loo xam ne nit yitte woon na ko ci wàllu ñaan te dëppook alquran ak sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam mën ngaa woote ci numéro bi incha allah jërë ngeen jëf.